Zarko may ma tuuti rek ma wax ko may ma tuuti maam lu ma ko wax yaa may dégg waaw Pokola waaw yow sa yaay da laa yaakaar yaa may dégg waaw yow fi mu ne nii xam nga loo war a def góorgóorlu yàlla suturaal la xam nga li ma la wax. waaw yow da nga maa gën a seer yow da nga maa gën a seer nga am góorgóorlu yow da ngay bëri damaa bëri yow li nga def fi làmb yow yow affaire tapet yi nga def fi làmb su ma ko defoon fi affaire tapet bàyyi bëri yow contre Zarko birik lañ la dóor kaw tribune nga ñëw saam làmb ji maa ngi doon booy bu ndaw birik lañ la dóor nga saam làmb ji ngaan may kii nga ma sa yaay da laa yaakaar doo jéem a góorgóorlu yow maa lay gën a réussir ci làmb ngaan may kii woy ma man yooyu nga Pokola accident de man yooyu nga wax yëpp am yow sa papa yow li nga wax ni amul njëriñ yow koo fi daan dëkk la nag as mbaay sa papa mu nga dëkk ba dañuy bëree man ak yow da ngay fexee yaru gaa yi wax ak yow ci da ngay fexee yaru li ngay gis ni amul benn saa mbay guy yow ma xamal leen benn affaire barki Allah ji Fallu Mbàkke yow yaa gën a neex a daan si àdduna Pokola mbay gu mi daan ko ci àdduna ba mu neex yow yaa si ay waay waa Pikine bàyyi leen ko bu ne ko faram xool ma maa ngi nii di ñaq la ilaha si mbedd laa toog di ñaq mais nooy def doo ay mag lañ nooy def doo ñaq si mbedd laa toog di ñaq nga naan mbay gu gi non man mënuma ñaq si mbedd laa toog di ñaq waaw yow li ngay def soo nekku si waxal yow li ngay def nii yëfu faqiir la man maa ngi nii laal sama kilim 16 di laal naan sama kireen waaye yow bàyyi ma kilim si nga màggetee yow dugal foofu nga ama kilim fii ñu maa ngi nii kilim laal sama kilim 16 laa ko bàyyi loolu laa lay waxal bàyyil Eumeu Sène yow Zarko sa bopp ngand bi bàyyil Eumeu Sène mi ngay nekk fii di wax sa bopp ngand bi nga ma ay Eumeu Sène ak Eumeu Sène yow yaa may bàyyi loo yow sa bopp ngand bi nga may kii kii balaa ngaa jël Eumeu Sène da koo jël de balaa ngaa jël Eumeu Sène da koo jël non déedéet kii du ma bëre ak moom kii du ma bëre ak moom kii njool waalo la force kii bu bëriwul ak njool waalo waaye yow njool waalo yow déggoo ma ne yow man njool waalo xanaa doo ma dégg yow yaa ma yeb mais boo yooyu yebuñu ma bilaay boo yëpp ko yow yaa ma yeb yow Sëriñ Saaliwu Mbàkke yaa ma yeb yow Zarko bilaay boo yëpp Pokola njool waalo da lay géem fët du ngeen yow gëmatoo sa bopp wóor na yàlla yow gëmatoo sa bopp billaay walaay taala yow da ngay commencé peinture drapeau Grand Yoff parce que damaa am ay raq yu wóor ay raq da ngaa commencé génne yow li ngay def nii gëmatoo sa bopp barki maam Serap Fall bu fekkee li ngay wax dëgg la wóor na alxuraanu karim yow tey laa lay mujjee wax na sama combat ak yow bis ma la wanee ginnaaw du ma la gertuwaat yow taalalal ngaan ma gees man dama Pokola ku bëri yow defal nànk yow est-ce que Eumeu Sène lim la magee bëri ndax yow paa nga de yow mii bi muy fecc kilibu booy yow bu moroon nga xoolee ba si biir la Eumeu Sène magee bëriwul de Eumeu Sène bi muy fecc kilibu booy moroon boobu juddooguma man na la yow tamit doo gone de yow mii non man du ma xale man moroomu Ama Baldé laa rek du ma xale Ama Baldé man Zarko yow wér nga yow nga ama moroomu Ama Baldé yow nga mën a jur Ama naan ma moroomu Ama Baldé bul wax loolu de Ama mi ngi pari jur ñun ñëpp dama ni la Ama mi ngi pari te ki muy àndal sama doom la Zarko barki Seydina Muhammad maa la koy wax dama ni la barki démb rek man maa la mujjee dégg Ama Baldé barki démb rek di wax nañ téléphone man ak moom nga lan man Ama damay toog at duñu déggante at dama koy toog duñu déggante at waaw mais loolu yëpp du fee loolu yëpp garaawul dama koy toog duñu déggante yow boo jëlee njool waalo man ma soog la jël waaye Zarko kon mu koy tëgg Pokola mu koy tëgg respecté ma Pokola ma wax Zarko joxal cër Pokola Baldé kon yow tamit jox ma cër man bul ma jox ay Pokola man jox ma Ama Baldé wala Eumeu Sène mais Zarko Pokola bi daal liggéey ci làmb gu loo xam ne nii war naa mën a bëre ku nekk waaw mais exeegul sama niveau ni ko Pikine di toppee moo raw ni ñu toppee Ama Baldé moo raw ni ñu toppee képp waaw Faram may ma tuuti Faram xam la laa ko wax korog laay fa ay dara bi nee naa ko booy yi nga jàpp yëpp daan leen bu la neexee xam nga booyam yooyu ay fiisam lañ waaw ma ne ko booy yi mu jàpp yëpp daan leen xam nga booyam ay fiisam lañ na dajale booy yëpp indi leen du ma si def ak ku si nekk 2 minutes bu ñu takkee sër déedéet man du ma dajale kenn man njool waalo kese laa mbay guy gi mer na de mbay guy gi mer na trop waaye yow kii kii xam nga lan mooy problème bi ki nga kii man njool waalo kese laay indi njool waalo kese laay indi soo ko daanee ma jël yow dawa jàmbaar góor jigéen nga xam nga lii laay waxati dégg nga yow li ngay def nii du affaire de góor yow nit da ngay liggéey sa problème yow moom barke Seydina Mohamed dama laa yërëm yow yàq nga sa àdduna yow wallahi yow da ngaa neex rek wallahi non déglu rek da ngaa neex rek léegi xam nga sa yaay ak la woo nga ne ko yaay damay laaj taxaw fii di wax bi ñaaw loolu jekkut
sa yoon nekk si liggéenti sa problème. yow faw nga respecté sa bopp gars yi respecté la yow. yow dëgg moom bu ma gars yi respecté wul yow xoolal yow ma dégg yow bu ma yow man bokkuma ak yéen ñi dem di mar di ñaan di taxawaalu kër jàmbur yi di ñaan di maralaatee. man du ñaan kenn man borom saret yeeg undi yee may jox may lekk. yooyu yëpp garaawul. baal yàq der sa bopp respecté baal yàq der. nit ñi yàq der baaxul li ngay wax ni yëpp kenn dalu ko wax loowut li ngay wax ni yëpp kenn dalu ko wax loowut. yow da nga war a del wax rek may wax del wax rek may yow fii la la booy benn baraag yi jàpp la noq la nga naan ngay daw naan waaye dem leen fii bu ñëwee ëpp ngeen daw booy goney armée yaa ngi ne le nga naan may kii tuul nga naan may kii li ma la wax dégg ko bopp laa wax yow fexee la defar sa avenir nga fexee góorgóorlu am li nit ñaam moo gën yi ngay def nii di kuy jéem yi àdduna booy tee ngaa réglé booy barki maam Seera Fall fu ñu daje dañ xeex dama lay noq sax wóor na yàlla fu ñu daje dañ xeex ñoom ñaar wala ñoom ñaar yooyu yëpp man yi ngay wax yëpp garaawul man moom garaawul quoi mais man dafa laajul ndigal xiir ndigal faram man moom wax dëgg ndigal la war a laaj xiir laa ko jàppee xiir yow moom barke Serigne Touba Mbacké yow moom man nag maa ngi booba yow waa faram yow maa ngi booba ne yow Zarko waa léegi Zarko léegi doo ko jël taxi mu jël taxi ñu am fu ñu daje yow nga arbitré ñu contact fii bu fajar du daan. yow da ngay def nga def ko sa morom. maa la mën xoola lu may dugal stade doo ko dugal stade. waaw loolu yëpp jëlal. yàlla li may dugal stade doo ko dugal stade. waaw loolu yàlla la ko yaa ma njëkk a bëre li may fayeeku doo ko fayeeku. yàlla la ko si yoon da nga soxor yow da ngaa soxor. yow mbër bu soxor nga góor du xas-xas lante góor gis nga góor du bëgg ay affaire rek xas naan yow ay nii yow xoola professeur xoola ma wax la leen benn affaire xoola ma professionnel boxe américain yi sax dañuy def tat professionnel yi laa lay wax baal di dugg si fiiwu nit ñun fii lañ juddoo ñun fii lañ juddoo fii si digg ñàkk dang bi yow da ngaa paas ñëw ñun buñ la fi xatal yow doo ñu fi xatal yow fu sa papa dëkk yow ñun fii lañ juddoo fii si digg ñàkk dang bi fii lañ juddoo yow sa papa As Mbaye fu mu dëkk waaye bàyyil kooku ñaanal ko yàlla xare ko àjjana te nga bàyyi li ngay def man mii di wax yow sa papa daa gaañu mais yow fu sa papa dëkk sa papa As Mbaye kabala dëkk sumu dëkk soo yoon nekku si man Pikine laa juddoo yow sa papa di bawal waaye man Pikine laa juddoo ah Pikine laa juddoo Pikine mais sa papa ja Alba la juddoo As Mbaye waaw léegi man fii laa juddoo man faram waa déglu ma yéen ñaar ñii faram Zarko doo taal sa làmb bi mu leer tuuti gars yi ma koy woo di ma ko wax waa déglu ma dama lay wax dañ laa bëgg a gis Sénégal yëpp dañ laa bëgg a gis waaw d'accord damay wax ñaar ñii dama leen wax lenn faram mënuma taal làmb bi ndax sama jabar a ngi nelaw sama doom a ngi nelaw ñu ma leen bari na bu ñëwee ba Zarko di tëdd jabaram bari na man nag boo ma dugalatee fii bu fi teg célibataire yi ñuy wax yoo xamante ni ay wax yu ñàkk teggin man je suis marié man boo may dugal damay dugal ay nit yoo xamante ni sama marié xam ne li ñuy wax booy wax nag nga wax dox bee dox bële nga ma gën a dox fuuf nga ma booy wax del waxal dox bee oxoy bi nga doon yow oxoy nga yow moom dox oxoy nga saaxaay nga oxoy nga oxoy nga yow moom barki ñeenti at ni nga toll